kon bu leen kenn dugal ci loolu li ñu leen di demander mooy ngeen am taxawaay bi ngeen di am mooy ngeen leeral parce que un intellectuel c'est ça son devoir xam nga man bi may dugg ci coow Adji Sarr Ousmane Sonko bii am ko souligné sànq elle a raison c'est-à-dire que man bi ma ciy dugg man comme je l'ai dit moi j'ai jamais été de Pastef mais man en tant qu'intellectuel j'ai pas besoin de toutes les informations j'ai besoin d'éléments d'analyse j'ai eu des éléments d'analyse problème bi dafa am jóg taxaw ma déglu kii déglu kee xoolal même les détails dama ko doon jël en compte di xool le fait que bi débat bi amee amul benn nit bu bokk APR bu ma dégg mu wax ci ma ne loolu tey na xel coow lu mel nii ndekete ma am ku ma laaj ku leen jege mu ne non dañ ne bu ci kenn wax ci ñun ma ne bu kenn wax ci ñun kon ça veut dire que am na intérêt bu tax ñu ne bu kenn wax ci ñun loolu dama ko jël comme élément c'est un élément d'analyse ma ne kon bu ñu nee ñoom bu ñu leen dañ leen a jox mot d'ordre que bu kenn wax ci ñoom mooy ñi ngi daw ñu ni leen da ngeen cee laale boo laalewul looy ragal bu dee laale woo ci dara looy ragal ma xool gis ni événement yi di dawe pendant 2 semaines 3 semaines mu leer naññ ak les témoignages yi ngay dégg les protagonistes ci biir affaire bi wax ko mais man mu leer naññ ko man du gisaane xam nga tey yàlla jox na ma dëgg fi mu toll nii li mu def mooy jaay doole mooy dem def seenu verdict boo am benn sénégalais bu gëm dëgg du ko nangu mais ñëpp xam nañ ni ay caaxaani tappalay neen la kon moo ko doon waxee ay tappalay neen moo nekk ci dossier boobu waa léegi est-ce que man Dame Mbodj ba ma koy wax il y a 2 ans est-ce que ba ma koy wax amoon naa élément yëpp mais c'est parce que juste xamul tax ma mënoon ko wax parce que je suis un intellectuel n'a pas besoin d'avoir tous les éléments tu as des éléments d'analyse tu prends le contexte tu l'étudies et tu te positionnes mais c'est que ne da ngay xaar rek ba ca cappaandaw ba doo mériter ce statut loolu moo tax à l'époque ma jël samay responsabilités di démontrer à la face du monde ce qui est en train de se tramer au Sénégal est inacceptable le Sénégal risque de s'embraser s'ils vont dans ce sens parce que ce procès-là c'est un procès bidon il y a rien là-dedans musuma gis une accusation de viol boo xam ne la pièce maîtresse qu'on appelle le certificat médical dit qu'il n'y a pas de conjonction sexuelle que amul ñaar ñi amul fenn fu ñu laalee loolu la l'homme de l'art le gynécologue bind mu leer ñu naan mën nañ def test ADN mën leen test ADN mooy test de paternité mais nooy defee test de paternité alors que nee nañ amul sa conjonction sexuelle ñi ay tappalekat la mais loolu ma wax ko est-ce que wax ko dafa tax ma far est-ce que wax ko dafa tax ma far mais dama wax dëgg te yàlla tax parce que pour nga mën a jiñ nit dama violé il faut mu yegg ci yow këyit bii wane ni yegg am na wala yegg amul ñu koy wax le certificat médical ki ko def xamul woon sax ki ñuy accuser kan la xamu ko bi muy def rapport xamul kan la mu ne maa ngi def sama rapport xale bii ñu ma andil mu tudd Adji Sarr amul ci 24 heures yi alors que nee na ñi ngi yegg ci moom léegi nii mu ne xale bii ñu ma andil amul kenn ku jege ak moom jegewul góor waa kon kay wax ja jeexul nga dégg ay tappalekat naan non mais nan nangu def test ADN rek mais bu demee test ADN lan mooy dem def seen i falsification seen i tappale non gis nañ dara alors que xam nga li nit ñi xamul des fois da nga doon dégg sax ab tappalekat naan la mais sawaay mais est-ce que aji ëmbul ma ne leen booba matoon na ay 14 mois ma ne ko man de Sénégal ku fi ëmb 14 mois ak 15 gisaguma ko fi mais beneen mooy xam la nit ñi xamul woon à l'époque mooy même ku ëmb mais la grossesse ne veut pas dire yaa viol su ngeen fàttali ko man analyse yi ma doon def moo leen déranger parce que man je disais toujours l'accusation c'est pas la fornication l'accusation c'est le viol il y a une différence entre la fornication et le viol la fornication mooy un consentement entre 2 personnes yoo xam ni amuñu lien de mariage mais su fekkoonte ni grossesse dafa am nan lay justifier qu'il y a viol dara parce que grossesse bu am rek viol la mais ñi ay tappalekat la ñu naan est-ce que ëmbul man leen non viol les éléments qui pouvaient au moins vous aider à dire qu'il y a viol mooy au moins qu'il y ait conjonction mais même la conjonction n'était pas suffisante il faut mu wane ne dañ ko forcer et cetera mais yéen amu leen benn élément on te dit qu'il n'y a rien il y a même pas de mais
faut que les gens soient sérieux donc loolu bu ñu ci bëggee jaare beneen bi mooy bu ñu bëggee def ay tappale parce que ñun xam nga lu tax xeex bii nekk un combat citoyen et patriotique xam nga lu tax xeex bi ñu nekk nii nekk un combat citoyen et patriotique mooy bu ñu amee projet boo xam ne ki bëgg a teg projet boobu dafa ànd ak ay sénégalais yu bari ñu ne dañoo bëgg a jooyantiwaat réew mi c'est-à-dire qu'il y a un changement de paradigme que le Sénégal sorte de la pauvreté qu'on ait un état de droit où les ressources publiques ne sont pas dilapidées qu'il n'y ait plus de corruption qu'on ait un gouvernement rétréci qu'on ait un gouvernement qui respecte les Sénégalais et qui travaille pour les Sénégalais un gouvernement qui s'affirme devant la France mais loolu projet boobu mais ku ci taxaw mooy tu es un patriote parce que la muy jur moo am solo patriotisme mooy lan mooy bëgg sa réew jëm ca kanam mais nga gis projet boo xam ni gëm nga ni lii bu ñu ko defee sa réew dem mais nga gis koo xam ni ay moroomam jaar nañ fi su ko neexoon def comme ay moroomam parce que dama wax fenn ne gis nga Ousmane Sonko par exemple su ne woon tey il a besoin de 1000 milliards pour bàyyi politique je donne un exemple Ousmane Sonko bu ne woon tey dafa soxla 1000 milliards junniy milliards bu ko laajoon tey pour ne day bàyyi politique bu ko Macron déggee mooy woo Macky Sall ne ko baal ma yónnee la xaalis est-ce que dégg ngeen wax ci parce que Macron xam nga lu may calculer alhamdulilah léegi tàqali ko na nag waa ji léegi on pourra gérer le pétrole et le gaz comme bon nous semble bu ko defee mu ne ko Macky voilà léegi nag waa ji dem na on va gérer nos contrats comme nous voulons te benn bloc bu ndaw ci benn demi-journée mën na liggéey loolu donc ñoom seen yoon nekku ci kon nag ki nga xam ne moom réewam jaral na ko donc il faut ngeen mesurer li may wax c'est-à-dire ki nga xam ne tey su laajoon junniy milliards nga xam ne ba ci sëtaatam bu ko neexee di tëdd di sport di toog di gérer du dem fenn di lekk lu neex di dem dëkk bu ko neex di dem hôtel bu ko neex parce que xaalis bu ñu koy wax mooy pour dund pour noos bu doon noos rek moo ko ñor nee naa leen yéen xam ngeen man xam naa ni bu teewoon tey junniy milliards la bëgg dama ne la bala moo mat waxtu France ak ñi mu àndal ñooy dajale junniy milliards ne ko léegi comme léegi nee nga bu ñu la ko joxee nga bàyyi politique léegi nan la ko jox nga bàyyi ñu noot sénégalais yi nappaaje leen jaay leen doole jël seen alal jël seen pétrole jël seen gaz jël seen zircon defar suñuy réew développer suñuy réew bàyyi leen ci ndóol yow nag nee nga loolu bëggoo ko da ngaa bëgg taxawal sa réew muñ sa bopp jël sa jëmm ji ak leen la jiñ yëpp ñu lay jiñ ne la yow ab rebelle nga koy muñ di ko muñ pour kan pour sa réew te mënoon a laaj junniy milliards dem tëdd sa kër ñu lay jiñ ne la yow da ngay yàqtaan jigéen nga koy muñ ndax sa réew parce que xam nga ne ay tappalekat la ñu lay jiñ ne la yow ab salafiste nga ndax say jabar dañuy muur mel ni muuru dafa bon nga koy muñ parce que xam nga nit ñi ay tappalekat lañ nga ñëw ñu lay jiñ ne la yow ñi ànd ak yow sa parti c'est des forces spéciales maanaam ay nit la ñoo xam dañoo bëgg a taal réew mi parce que koo ci dégg mi wax naan bu kenn duñu nangu kenn mu taal réew mi mais réew bu fekkee ña fa ëpp ñëw yow lañ bëgg ndax projet bi nga yore nee nañ bis boo ko doxalee moo gën ci réew mi ba ñoom ñëpp dañoo topp sa ginnaaw ban intérêt nga am ci taal réew mi mais kooku du taal réew mi parce que ko taalee réewam lay taal koo xam ne yow kan moo am intérêt ci taal réew mi alors que yow boo gañee da ngay jël réew ñun nooy taal réew mi kon réew mi ñu ko bëgg a taal mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne am na une volonté de changer le pays ñu ni léegi par force yéen sénégalais yi loolu ngeen bëgg a def du fi amee kooku moo violent ki violent mooy ki bëgg a jaay doole nga gis ne réew mi ñoom dajaloo nañ ne ñoo bëgg a soppi seen réew te gis nañ jëmm joo xam ne doy na leen te buñ ko jébbalee seen réew mën na ko doxal liñ bëgg seen réew mën na ko doxal projet bi mu leen jaay jaral na leen bëgg nañ koo jënd may leen ñu jox ko ñu ñam ko sénégalais yi dañoo bëgg a ñam leneen nag gis nga man dama ni as ndaw su nekkee ci kër gi di togg gi lu togg gi neex yenn saa yi waa kër gi dañu bëgg a ñam beneen loxo mais bu togg neexul nag moo ci yéesiti mais même bu togg gi neexee dañoo am droit ñoom waa kër gi ni mais nan ñam beneen ñi loxo mais depuis 1960 y a un système qui est là système parce que lu ñuy wax système mooy ñi nga xam ne dañ leen nàmpatal ci régime français bi nga xam ne moo leen di préparer di leen waajal di leen jox ay moyens ñuy campagne di dem di ñëw président yi mos a am yëpp France da cee ànd ñoom ñëpp ils sont sous la coupole de la France c'est ça qu'on appelle le système moom ñun àndal ñu mën cee lim nag ñu ne
mun du nekk rek am na ay enseignants am na ay marabout am na ay journalistes am na lu ne yoo xam ne ñoom ñooy tiit dañ naan sunu gars yi nga am 1960 ba léegi ñoo fi ne bis buñ fi jógee ñu jëlee fi leen fi andi fi ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo wuute ak ñoom nous sommes foutus. léegi nag loolu moo tax ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci système boobu bugguñu système bi jeex parce que système bi jeexee seen ceeb dootul niin lii mooy jafe-jafe bi. léegi nag ñooñu képp ku am un discours patriotique mooy Sénégal rek moo la ñor nga bëgg a yóbbu Sénégal ca kanam dinañ def tout pour xeex la pour doo ko fi defee léegi nag moo tax sénégalais yi nañ gëm seen bopp. donc li may wax nag enseignants yi loolu laay wax yeneen sénégalais yi parce que mbir mi dépassé na enseignants yi mais enseignants yi dañ ci am rôle parce que ay intellectuel lañ te l'intellectuel c'est celui qui doit au moins agir et prendre les devants et être au devant de la société lumière la moom mooy nit jàngalekat yéenay nit sénégalais yi topp seen ginnaaw ngeen nit wan leen yoon wi bu ko defee réew mi soppeeku c'est ce patriotisme qu'on attend des enseignants pour qu'on ait des lendemains meilleurs et que le Sénégal puisse changer c'est ça que j'avais à dire je vous remercie vraiment maa ngi am mbégte ci vraiment li ñu waxtaan di leen wax ni daal foofu laay tëjee di wax ni jàngalekat yi yéen ñi nga xam ni yéenay borom xam-xam yi yéen la ñuy xaar ci yéen ngeen am taxawaay ci seen liggéey pour sénégalais yi naw leen ngeen respecté seen liggéey ku ci nekk li ngay liggéey nga xam ko mën ko di def sa liggéey doo tardé di def say di préparer say cours boo ñëwee jàngale doo def présence négative. moom mi censeur xam na benn enseignant bu nekkoon à Oussouye boo xam ni daawul tardé 7h moins 5 wala 8h moins 5 mi ngi buntu classe am du expliquer leçon bi da koy bind ci tableau bi élève élève bu ko posé question mu dàq la. bu paree bu ñu sonee même bu doon bind benn mot bu ñu sonee moom xam na prof bi may wax bu ñu sonee mu daal di génn ñibbi te du tardé mais du jàngale boobu baaxul ci jàngalekat parce que xamul tax. loolu du patriotisme xamul tax parce que un enseignant patriote mooy ki nga xam ne li muy fayeeku da koy mérité c'est ça un enseignant patriote kon di préparer say cours di jàngale correctement assidu di ñëw école ba noppi di joxe say devoir à temps ba noppi bu ñu la laajee note nga jox ko et cetera nekk un enseignant modèle c'est un principe de patriotisme boo xam ne boo ko taxawee da ngay nekk un enseignant patriote parce que patriotisme du wax looy jëf la nga am un rapport étroit avec le travail nga respecter sa liggéey parce que Mary Teuw Niane gis naa ko mu def benn texte boo xam je suis d'accord avec lui waxtaanaguma ceeg moom mais benn déclic la bëgg a créer ci Sénégal parce que bu nee buñ moytuwul ñun ñëpp daañ dem safara xam nga lu mu bëgg a wax mooy sa réew boo ko bëggee da ngay respecter temps da ngay respecter liggéey parce que sénégalais yi tamit notre rapport avec le temps dañ ko war a xoolaat dañu war a xoolaat notre rapport avec le travail parce que nit heure bi nga xam ne moom nga joxanteeg sa morom dañ ne la boo ñëwul war nga ko waxtu liggéey yi nga war a liggéey ak lii la sa liggéey laaj te nga xam ne li ngay yóbbu sa njaboot moom moo tax ñu lay jël loolu tamit nga respecté dafa bokk ci liy tax ëllëg ñu mën la cee respecté ñu mën la considérer comme un travailleur modèle si tu es un enseignant modèle. Donc le rapport avec le travail c'est important le rapport avec le bien commun mooy li ñëpp bokk nga xam ne du sa yëf nga moytu di def loo xam ne ëllëg da nga ciy mën a rendre compte te loolu jàpp naa ne képp ku nekk ci projet parce que jàpp naa ne ku gis ab projet bu mel nii nga taxaw ne man lii laa gëm ba tënku ci jàpp naa ne ci sa liggéey tamit ci loolu ngay tënku maanaam le rapport avec le bien commun li ñëpp bokk ñu bàyyi ko fa kenn du ko randal di ko def sa moomeel. Le patriotisme économique également est la préférence nationale la préférence nationale et le patriotisme économique loolu également ñun jàngalekat yi dañ ci war a taxaw di ci dox di ko leeral pour sénégalais yi gëm ni réew mi ñun ñoo ko mën a defar keneen mënu ko defar c'est-à-dire que ñun suñu réew moo nu gënal ñun moo nu war a gënal beneen réew loolu mooy le patriotisme te ñun loolu la ñu war a dundee loolu la ñu war a taxawee parce que tey jii lépp loo mën a jox sa moroomu sénégalais mu man ko nga dem jox ko ab étranger mooy tu n'es pas un patriote parce que loolu également bokkul ci patriotisme donc loolu aussi am na solo maintenant l'esprit également yaatal ak lépp loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu aussi dafa bokk ci mandargay patriotisme maintenant le sens de l'équilibre parce que foofu aussi ñu xam ne ñun jàngalekat yi ak lu ñu mën a am suñ système éducatif bi bu yàqoo ñun la yàqul parce que suñu seetaanee ba mu yàqu aussi musiba la mais ban système éducatif la ñu war a am loolu aussi xëy na dana am ay waxtaan yu ñu ci def mais suñu système éducatif bii lu ñu war a seetaat la parce que est-ce que mën nañoo génn ci ndóol
est-ce que suñu système éducatif bii moom la ñu war a continuer di jàngal suñuy doom est-ce que war a ñoo am système éducatif boo xam si duñ fa jàngale les valeurs civiques et les valeurs patriotiques est-ce que jot na est-ce que jotul actuellement ñu réformer notre système éducatif et notre système d'enseignement pour que ñu changer programme yi ba patriotisme bii ngeen di woote ñu mën cee waajal suñuy xale parce que États-Unis li ñuy tuddee chauvinisme américain chauvinisme wax naa leen ne un chauvin mooy ki nga xam ne moom dafa xër ba mu ëpp ab patriote la mais dafa ëppal maanaam dafa bëgg maanaam wax toujours ne un patriote mooy dafa bëgg réewum jaral na ko boppam jébbal na ko réewam maintenant un chauvin moom jébbal na réewam mais da koo jébbal ba dof maanaam daa romb bëgg réewam da koo bëgg ba dof ci réewam kooku da koo jaral lu ne moom réewam léegi nag américains loolu lañ leen di tooñee que c'est des chauvins mais xam nga fu ñu koy cultiver à partir du système éducatif boo demee aux États-Unis xale bi su amee 7 ans buy dugg classe day waat xam nga ñun les sermons dañ koy jox rek suñuy boroomi xam-xam ñu ñuy jox ay ndombay tànk ñu ni madame Fatou Blondin jox nañ ko ministère tel léegi na waat ni moom dina teg lépp ci yoon alalu Sénégal du ko yàq et cetera ça c'est important mais nga waajal xale parce que dañ ne garab sax soo bëggee mu jub ca ba muy nekk xale nga koy takkal bant bu jub mu ànd ak moom jub kon ci xale yi lan war a suuxate le patriotisme bi ñu soxla pour Sénégal jëm ca kanam parce que les américains boo yegsee xale bi nga am 7 ans di dugg classe wala nga am 6 ans di dugg classe am na benn phrase rek boo xam dëxëñ na li ñu bëgg lépp ci seen xale te xale bi chaque jour da koy bala muy dugg classe mu ne I pledge allegiance to the flag of the United States one nation under God one nation boobu mooy chauvinisme bi one nation under God with justice and liberty for all mu ni moom xale bi du classe 6 ans maa ngi waat ne man jox naa sama bopp sama réew I pledge allegiance mooy allégeance en français I pledge allegiance to the flag drapeau des États-Unis the flag of the United States mu ne drapeau États-Unis jox naa ko sama bopp mooy réew mi jox naa ko sama bopp mu ni and I pledge allegiance to the flag of the United States one nation under God foofu la chauvinisme di duggee mu ne one nation under God mooy benn réew bi gën ci àdduna bi ma ngay cultiver ci moom chauvinisme mu ne gëm ko ne ko yow amul benn réew bu nekk sa kaw yow États-Unis yow yaa nekk ci kaw ñëpp loolu la xale bi di tout tànk bi di commencé gëm waaw donc yow la du keneen amul keneen koo xam si tolloo na ak yow wala am na dayoo bi nga am one nation under God with justice and liberty for all ma ngay andi l'état de droit et la démocratie donc piliers yooyu la ñuy nampatal xale bi boo duggee ci programme bi moo fa nekk donc mu nekk nag the American dream xale bi ñu gëmloo ko ni ko àdduna bi moo tax l'enfant américain dañ naan il est borné l'adulte américain moo gën a borné xamul tax parce que ñoom jéemuñu xam lu xew feneen dañ leen koo dëxëñ ci bi ñuy nekk xale ci seen système éducatif lañ ko dugal mais avantage bi ñu ci am mooy dañu gëm seen réew soo xoolee États-Unis même ci coupe du monde bu yóbboo équipe bi day faible de mais dañuy rey seen bopp de maanaam du ñu bàyyi dañuy rey seen bopp maanaam même boo leen gënee aay pour nga gañe leen day jafe bu dee nag fan aay moom dañ lay rey bu dee basket dañ lay rey donc léegi nag loolu lañ soxla camarade que mu nekk ci jàngalekat yi ñu xeex pour système éducatif bi waajal suñuy doom pour ñu nekk des patriotes loolu suñu rôle la ñu bañ a yem rek ci yokk salaire yi yokk leneen ak leneen mais ñu xeex pour que suñu système éducatif bi tamit nuroo ak ñun un système éducatif qui n'est pas extraverti mais basé sur nos réalités socio-culturelles loolu jot na pour ñu xeex ñun jàngalekat yi ñu dem ci beneen phase loolu laa amoon lu ma ciy doon di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Merci beaucoup, Dame. Merci pour cette brillante intervention. Merci, Dame. Merci.